asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm tey nag ngeen ànd ak direct 24 TV ci beneen numéro émission li ci biir kër yi tey nag ñu ñëw fii ci marché Ocass war fee waxtaanee lu am solo ki leen di présenter émission c'est Alaaji Bour Gueweul Mbaye ci caméra bi Khalil ndeysaan ma dend ak nag sama xarit sama doomu ndey Maodo Malick tey ñu nekk fii ci marché Ocass place su Soxna Café di jëmm joo xam ne képp ku bëgg a naan café gu neex rek da ngay ñëw fii ci place su Soxna Café mbokk yi tey ñu war a waxtaanee lu am solo mooy màggalu Touba gi mi ngi ñëw war nañ ci waxtaanee lu bëri loo xamante ni mi ngi am ci biir kër yi muy loo xamante ni war nañ ci taxaw def seetlu maanaam gan yi nga xamante ni dañuy jógee fu sori di ñëw di màggal si ci dëkk bi ñu xool naka lañ leen war a mën a dalalee ba seen màggal aw yoon seen màggal neex Maodo Malick nuyu naa la. asalaamaaleykum Alaaji Bour Gueweul maa ngi lay siyaar di nuyu sa xarit bi sa cameraman bi nu mu tudd. Khalil sëñ Khalil ñu ngi lay siyaar di nuyu direct 24 yëpp macha allah. di rafetlu seen teewaay fii ci marché Ocass. ndeysaan tey di wax ne macha allah seen site bi ñun waa marché Ocass dañ ci am wàll. dëgg la te tey lii wane na ko macha allah. waaw jaajëf kontaan naa trop na. macha allah Maodo Malick da nga may joxal sama xarit moom tamit bu ko defee mu nuyoo présenté wu sang bi nuyu naa la. asalaamaaleykum maa ngi lay siyaar Bour Gueweul di siyaar sëñ Khalil di siyaar Maodo Malick lu bare sama xarit suma doomu ndey vraiment lii moom am na solo trop ndax màggal gi moom instant yi daanaka rek moom la ñuy wax. dëgg la ndax fi mu toll nii moom 18 safar moom. moom instant yi mooy sunu yitte daal. dëgg la waaw instant yi daal képp kuy wax rek. mooy Sonko mooy ci 18 safar mooy Sonko mooy lépp ndeysaan instant yi daal moom daa xew ci jamono daa xew. waaw kon ni ngeen ko waxee rek. vraiment sëñ bi moom li mu ci woote rek mooy sant yàlla rek. dëgg la bu baax a baax di leen ñaanal yéen waa télé bii. suñu borom teg leen loxo ba fépp fu ngeen bëgg a àgg. amiin suñu borom àgg leen fa ak mboolem personnel bu fa nekk rek. dëgg la ñu ngi lay nuyu lu bare te di la ziar. amiin wax dëgg yàlla kontaan nañ trop bu ngeen ñëwee marché Ocass introduction ci émission bu mel nii. wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan lool te di leen ñaanal bu baax a baax rek. macha allah dëgg yàlla kontaan nañ daal kontaan nañ. dëgg la macha allah kontaan nañ. mbokk yi déggee ngeen ko noonu tey nag thème bi ñu indi Maodo Malick mooy màggal gi bu ñëwee partout dans le monde fenn fu nekk la nit di jugee di màggal si. gan gu màggal si ci dëkk bi nan lañ ko war a dalalee ak moom gan gi yan comportement la war a. waaw côté boobu moom ñaar ñëpp laay waxal damay wax ak ki nga xam ne mooy dalal gan gi. ak gan gi bu ñëwee ni mu war a mel. dëgg la gan gi ñëw jóge dëkk ba ñëw Touba dafa am war ma ju mu war a indaale biir Touba. dëgg la ndax Touba boo xoolee seen Touba liggéeyam bi li mu am tey. dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fayee ko lii. ndeysaan kon tey bisu 18 safar mu ne kaay leen sant la ma yàlla. nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw Touba dafa am melokaan woo war a mel ci dëkk bi. dëgg la barke bi mën laa topp quoi. ndeysaan te barke bi Touba nag moom wax dëgg yàlla liggéeyal yàlla topp yàlla rek moo koy maye. te seen Touba foofu la nekkoon. ndeysaan seen Touba foofu te ñu ngi nuyu suñu xarit suñu doomu ndey. dëgg la moom Mouhamed Ndaw. waaw moom dama koy dugal léegi sax Mohamed waaw ñëwal mën nga ñëw toog jël place macha allah moom tamit mu nekk ndaanaan ci dëkk bi nekk artiste bu mag macha allah Maodo Malick nga wax lu am solo ci màggal gi wax ni ko sëriñ bi bëggee Mohamed ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziar joxal ma ko micro bi mu présenté wu. dooy bàyyi njëkk bismillah. Alaaji Bour maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar doom yaay. gëj laa gis gëj laa dégg. waa gëj nañ gisee nag waaye namm la rek doom yaay. ça fait longtemps mais temps yaa ngi si dara de. waaye li ngay wax. yaa ngi am jàmm waaye sant yàlla bu baax a baax. présenté sa cameraman bu ñaawul bi. Khalil. Khalil ah. Khalil maa ngi lay bëggee de. ok lépp jàmm moo. sant yàlla bu wér. waa tey nag nga fekk ñu ci thème bu am solo. mooy màggalu Touba gi mi ngi ñëw. te ku ne màggal wax ay gan yoo xamante ni ñu ngi jóge fi sori. ci dëkk yu fasantikoo di ñëw fii ci Touba. gan gi bu ñëwee ban comportement la war a yor. ak ki nga xamante ni mooy dalal gan gi yan comportement la war a yor gannaaw ba nga nuyoo ba pare loolu mooy thème bi. macha allah Alaaji Bour Gueweul thème bi amati na solo. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. sa thème bi nga xam ne dama naan thématique la. tout le temps sa actualité dañ koy topp lu bare. macha allah ndeysaan fële na fa am solo muy wàccaayu màggal. dëgg la màggal wàccaayam dafa am solo am doole. te ñun ay murit képp la ñu doon. dëgg la ndax murit moom kenn ku ne xam ne ko si teral doomu aadama. ndeysaan teral doomu aadama lañ ñu xamee. waaw weer bi nag bu teroo. ñun duñ am suuru màggal le 18 safar. le premier safar ba le 18 safar dañuy teral gan ñi jox gan ñi berne di leen jox lekk di leen naan. macha allah ndax loolu la ñu xamee. dëgg la gan guy ñëw nag ñun suñu wàllu bopp ñi nga xam ne ñu leen fekk si. ñu dañoo war a yaatale. dëgg la yaatale xaw leen a bàyyi ak seen sago. ndax léeg-léeg nga am gan goo xam ne yaa ngi moom du ngeen bokk jikko. ndeysaan ndax moom dafay yaru nga yaru. ba set fi ngeen ne yaroonte ko mu nekk ay gox yi fasantikoo yoo xam ne tey. su bàyyee këram ñëw sa kër. dëgg la dana am jikko boo xam dana ko indaale waaye yow jikko bu mu
mënti doon rek yow yaay nekk koo xam ne yaay am tolérance ndeysaan waaw yaay fekk si jikkoom nga ànd ci ak moom si jikkoom dëgg la bu fekkee ak xamadi la na ma yàlla baal da ngay ànd ak moom ci loolu dëgg la lu mu def bu ko gis bu fekkee ak yaru la tamit nga gën koo wan ne ko nii la ñu mel ñun ndax noo yaru ba toog ci kon donc thème bi moom am na solo trop mais am na ñoo xamante ni dañuy màggal si am ñuy raas dem wax dëgg la loolu ñëw dal ci kër léeg-léeg ngay ñibbi am loo rongalaasu yóbbaale ko loolu moom alaaji buur yaatu na quoi màggal du màggal Touba parce que dama naan yenn programme yu bare dëgg la waaye ñun nag dañ ci xaw a maanaam dañ ci xaw a sonn ndax ñun ñooy woote bis bu gën a yaatu si bis bu gën a màgg muy le 18 safar dafa yaatu dëgg la ndeysaan képp fu waay nekk da ngay ñëw donc ñun nag dañ léeg-léeg da ngay ànd ak koo xam ne day màggal si sa yàlla tax am koo xam ne ñëwut pour màggal si dëgg la moom dafa ñëw ngir wut si leneen loo xam ne dooleem mayit ko da koy maanaam jikko la joo xam ne moom tàmm na ko aussi day ñëw ne damay ñëw màggal si xëy na nag kii màggal si ak kii du màggal si moo leen a xàmmee ndax ñoom ñaar ñëpp ay doomu aadama lañu te suñuy ñëw dañuy waaj da ngay gis koo xam ne day sol jesner bu rafet ñëw ci kër dal ñu jàppee ne kii ndeysaan waaja la te màggal si indiwu ko non waaw moom la bu leen ko suturaal ñu mel ñoon jëm ñu suturaal alaaji buur dama naan ku mel noonu boo ko amee baasa ko ci mbedd mi rek ku moomul loxo bi moom baasa ko ci mbedd mi ndax bu duggee ci kër gi lépp la yóbbu waaw mais Maodo Malick ku moomul loxo bi noo koy xamee tey ku moomul loxo bi léegi li ci ëpp nag ay ñaaw man moom dama leen yàgg a xàmmee dëgg sàcc dëgg ay ñaaw loolu saa boo waxee gars yi dee waaye image yi li ma lay wax sàcc dëgg day ñaaw loolu moom am naa ci preuve am naa ci leer nañ mais nag damay ñaan képp koo xam ne nii daan nga ko def maa ngi lay ñaan nga teg ko ci suuf bis Serigne Touba bi nit da cee war a liggéeyal yàlla jaam ci yàlla comme Serigne Bamba ni mu ko wootee woon nit day maandu ñëw màggal si 3 jours 2 jours jot am bàkkaar te dafa ñaaw trop dal ci dal jël téléphone jàmbur jax sa waa dal bépp ndax li problème bi waa kër gi dañuy am problème duñ xam ku jël te xel dafa ñaaw quoi wax naa la ñuy maytandi quoi man suñu vidéo bee ñu defoon temps yee waaw maa ngi doon wax ak yow sànq rek dañ ci doon wax TikTok bi xam nga lii ni mën naa débat bu continuer la mais temps yi ci wàccaayu màggal leen ci TikTok bi am ci ay xarit yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci topp di abonné di partager ñoom itam dañ leen di sant baax a baax xam ne topp boobu ñuy def tamit ñu ngi ciy yëg suñu bopp ñun macha allah macha allah Maodo Malick tey beneen chose bi Mouhamed mooy que gis nañ ni souvent tey am na xale yu jigéen yoo xam ne dañuy jógee feneen ñëw di màggal si dëkk bi mais bu ñu ñëwee du ñu sàmmonteeg war may dëkk bi macha allah loolu am na solo alaaji buur xëy na loolu dama naan ñi fi nekk am comme ni mu amee si ñuy ñëw te duñu sàmm war may dëkk bi am na ñi fi nekk te sàmmonte wuñu war may dëkk bi ndax da ngay gis xale yoo xam ne dañoo jógee si dëkk bi seen papa di murid sadiq seen yaay mel noonu waaye ñoom dañuy jéem a roy ñi si kaw na suñu ko waxee mooy ñi nga xam ne tey dañoo dëkk si dëkk yu fasantikoo yu bokkut ak Touba dañuy teg greffage dañuy pose ongle dañuy def ay make-up te yooyu yëpp dañ koo tere bokk si war may dëkk bi que ñooñu bu ñu ñëwee gis ne waa Touba dañuy sol tubéy dañuy teg cheveux dañuy teg def ay make-up ku ñooñu dañ naan kon man Touba su may dem màggal yi gis naa leen ñu koy def kon lu ma neex laay def ndeysaan kon ñun ci boppam ñu dëkk si biir Touba ñu ñoo war a sàmmanteeg war may dëkk ba pare su ko defee ku ñëw dana xam ne waaw noonu lay demee quoi mais da ngay gis ku jóge feneen Mohamed bu ñëwee ci biir kër gi sol col goo xamante ni macha allah col gu bon lay doon yow mi borom kër gi yow mi mu fekk si bu keneen naree wax sax yow yaa naan ko non fii sama kër la est-ce que yow mi nga xamante ni yaa dëkk ci suufu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul est-ce que jotul tamit nga war a wane un bon exemple non dëgg la alaaji buur wax loolu wér la ndax man dama naan gis nga gan dañ koy suturaal si lu yiw ak lu baax dëgg la waaye doo ko suturaal si loo xam ne tey teguwul ndax tey loolu mu sol sa biir kër yow mii borom kër gi yaa yore responsabilité kër gi gannaaw ñi mu ko def si mbedd mi war ko def si biir kër gi ak lu mu nekk sa gan war nga koo teg si ay sart yu wóor ne ko fii suma kër la dëgg la xëy na lekk ak naan ak foo mën na fay am waaye nag sol gi nga xam ne dama koy bañal samay doom kay du ñëwee sa àll jógee sa àll ba ñëw nekk suma gan di ko def ma koy suturaal loolu ma suturaal gan dëgg la wax dëgg yàlla damay xool li nga xam ne mooy normay dëkk bi ak loi bi nga xam ne moom laay teg suma biir kër ma di ko appeler à tout moment macha allah waaw dëgg la sama xarit bu ko defee yow tamit dañ lay jox nga sànni ci ay kàddu Mamor waaw gars yi comme ni ngeen ko waxee rek sëñ bi moom wax dëgg yàlla ak cant rek la woote ndeysaan te it wax dëgg yàlla instant bi moom ku ci ne sa xel ak sa xalaat moom war nga ko def ci màggal gi moom dëgg la ak sa yite jëpp nag comme ni ko sëñ bi waxee rek vraiment tamit li nga wax am na solo maam ñii ñëw daal nañ suuraale war may Tuubaa yi daal dëgg la ndax wax dëgg yàlla fépp fooy bàyyi ko di ñëw maanaam wut si aw yiw ak lu baax ak màggal bi si moo indi kon wax dëgg yàlla daal képp ku ñëw ñu ngi lay ñaan ngir jëmi sëriñ bi rek nga bàyyi xel loolu war may Tuubaa nga dimbiluñ ci greffage yeeg Tuubaa yeeg yooyu noonu màggal gi daanaka yàgg na yàggut dëgg la wax dëgg yàlla ndax daanaka boo gisee 18 bi moom daanaka fan yu njëkk ak fan yu mujj rek daanaka ma ci kon daanaka lépp lu ci waay def ci lu mel noonu war ngaa mën a muñ ak te ruusee ko sëñ bi ci dëkk bi dëgg la ba bàyyi yooyu noonu wax dëgg yàlla fi ñu toll daal suñu xol sedd na moom yàlla defal tawfiix beneen bi aussi tamit mooy màggalu ren gi ñëpp xam nañ ne dafa tombeek mois de août te mois de août ku ko wax nawet boo xamante ni ndox mi day bëri tey ji yan matuwaay la borom kër yi war a jël pour mën a dalal
dalal gan yi. waaw loolu tamit aussi lu am solo la ndax màggal gi fi mu dafa dugg ci nawet bu baax a baax sax ndax boo gisaan ay jëmmu jamono dañ daan bay ñax mi taal ko ñu doog a màggal waaw léegi nag màggal gi dafa dugg lool ci nawet bi instant bi daanaka daal fi mu daal sëkk daal la ñuy def maanaam kon ñuy wax rek ci côté boobu noonu ñu yor wàllum kii bi rek genre Baye Fall yeeg yu demee noonu daal ñuy jàpp ci rek xam naa ne moom nañ ko daan defee ñoom moom wax du yàlla moom mosuñoo bàyyi benn yoon waaye daal moom comme nañ ko daan defee rek sëkk rek incha allah gan ñu ñëw ci jàmm ñu màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm ci kàttanu yàlla te nag la sëñ Fall waxoon ci li ngeen wax léegi rek dëgg la maanaam ci wàllum col googu noonu ndax dafa am lu am solo lu mu waxoon ndax dana wuyu du fi màggate fii Touba doo fa demee ba génn ci àll ba rek kon wax boobu tamit saa su ne kuy ñëw tamit war ngaa bàyyi loxo ñun ñu fi ne tamit ñu fas yéene teeru gan yi génn néegi wàccalal yi yaatal leen dalal leen bokk dem incha allahu rabi bu déwénee nga mën indaale ñeneen dëgg la loolu lañ bëgg te it incha allah loolu ko sëñ bi defee macha allah chaque jour moom day gën a neex rek di gën a joxal ma Mohamed micro bi Mohamed est-ce que gan gi jóge fu sori di màggal si gan gi tamit est-ce que màggal gi moom tamit waru ko ndax sëriñ bi danee woon màggal foo nekk sax mën nga ko faa defee bi Cheikh Amadou Fadal ñëwee si la ne nañuy ñëw Touba di ko fi màggalee mais gan gi jóge fu sori est-ce que warul tamit jël ñaqam ak alalam ak ñëw lépp bu ñëwee ci kër gi muy dal jàppale borom kër gi Buur maa ngi lay jaajëfal si ponk bu am solo boobu ndax man avant may resté Touba dama daan dem di màggal si dëgg la man ñu ngi jógee Dakar ñëw Touba ndeysaan dama daan màggal si sama waa koñ bi ñu daan jógee Touba Dakar di màggal si Touba boobu ñu ngi daan dal Daaru Marnaan waaye yàlla mu ñu tim gëm ne maa ngi nuyu suma xarit yi nga xam ne ñu ngi Dakar nekk Thiaroye Agir ay ñoom ajuma maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ay Baay Faal lañu ñoom macha allah bi ñu daan ñëw dan daan maanaam bi ñu waxee ne ginnaaw suba la ñu ñëw màggal Touba dañuy jënd ay jën def ko si ay kees jënd pomme jënd soble jënd lépp ambale ko jëlee ko Dakar indi ko Touba nga xam ñu ñoom fa leen dal yàlla xam ne lu bare bare ñun dañ leen ko indaaleel dëgg la suñu ñëwee ñoom bi ñu bëree togg danaa leen bàyyi leen ñun ñi àndal ñoom ñooy resuwaañ bi ndeysaan macha allah kon nga xam ne ñooñu moom ñi ngi ñëw di màggal si ñooñu raasuñu dem quoi dëgg la te def naa ne murit buy ñëw si Touba di màggal si war naa mën a donte bu doon ab saako soble la wala benn kilo suukar la war na ko gàddu fu mu jógee ñëw indaale ko dëgg la ndax ñun ñëpp dañuy màggal te lu baax rek la ñuy wut dëgg la xam nga kuy wut lu baax ndeysaan da ngay wut lu baax képp te olof day wax lu am solo fi nga xam da nga fay dem di baaxee bu fa nangoo dem di fa yàqoo dëgg la te boo yu bëri di ñëw duñu xalaat loolu dëgg la lu mel ni màggal Sëriñ Touba gi boo fii ñëw da nga war a xam ne man bu ma doon def musiba ba benn jour boobu noonu war naa jaayante doon taalibe dëgg la doon soppi sama jikkoo dem foofu ngir man ma am ci lu baax li nga xamante sëñ bi da koy séddale macha allah te su koy séddale tamit newul na man kii laa koy jox kaa laa koy jox moom da koy séddale képp ku def ku ñëw ngir lu baax da ngay am lu baax dëgg la soo ñëwee ngir safaan ba tamit waaw mën nga fi jëlee loolu dëgg la ndeysaan moo tax macha allah gars yi gan yi di ñëw nañu xam ne ñëwuñu demuñu ngir sorti demuñu leen dañuy ñëw ngir jëm ziyaare ji dëgg la kon booy ziyaare ji nga xam ne tey da ngaa paas dëkk ak dëkk ndeysaan laa sa parfum bu neex war nga mën a boole teranga boo xam da nga ko indi yëbbul ko waa kër ga ndeysaan jàppale leen ko si bis boobu nga xam ne sëriñ sax lay doon sëriñ bu am solo macha allah joxal ma Maodo Malick micro bi Maodo Malick am na ponk bala ngaa développé day am loo xam te ni yow laa koy laaj souvent da ngay gis ku màggal si ànd ak coroom bu ñëwee dal ci kër gi présenté ne sama soxna la te du doon soxnaam waaw léegi dafa jot nag moom borom kër gi léegi dafa war a jël responsable yu mag ndax gars yi am na ñoo xam ne màggal Touba dañ ciy njëkkantoo dañ ciy gëmee di su safar duñ ko gëmee mais nag lu waay da sa bopp dëgg la kenn deful kenn dara fi mu lu waay da fi mu ne yaa ngi jàpp ne yaa ngi naxe mais sa bopp ngay nax dëgg la bisu sëñ Bamba man pour man aw yiw rek nga fa ruut dëgg la aw yiw ak lu baax ndeysaan ñëw na kii sama jabar la te du sama jabar mooy yàlla goo ci bisu Serigne Touba boobu moom yàlla allahu akbar bis boo xam ne borom lam daj Serigne Touba fa mu jaar suñ ko doon wax tey fi la ñuy fanaan dëgg la ku mel noonu woote bisam ndeysaan boo demee bay ñëw jëla say matukaay comme ni ko Mouhamed waxee dëgg la fas yéene fee jaam yàlla def fi lu baax sëñ Bamba kum sant yàlla sant la de ak sa yàlla sant moom ëllëg da ngay taxee macha allah mais dafa am point boo bëgg a wax acca ñëw safoor si naan ànd ak yar ak respect ci kaw tali macha allah macha allah ndax mbooloo ñëw ngay war leen a yóbbu conduite bi dafa war am tege ci yar te bu ñu waxante dëgg Sénégal ni ñuy dawal amul yar amul teggin déedéet soog yi fi am yëpp mën naa ñàkk yàlla nag mooy dogal soog mënut a ñàkk mais nan ànd ak yar ci kaw tali bi dëgg la safoor si nan ànd ak respect ak yar ak i teggin ndeysaan ak mbirum yokk paas bi loolu tamit dafa ñaaw trop bi sëñ Bamba bi nga ne taalibe Serigne Touba nga doon safoor bi sëñ Bamba bi ñëw di si safar ñëpp di ci njëkkante jaamu yàlla di ci def ku ne la nga man ndeysaan yow nga njëkkante passe bu doon dem ba 5000 nga def yóbbu ko 8000 ba 10 000 ba 12 000 ndeysaan jaadul doy na waar Maodo Malick xam naa sax foofu la ñuy jaaree tàggatoo yëkkati plateau ba beneen yoon mais da ngay tàggatoo jox Mohamed aussi mu tàggatoo ko defee ñu jox tamit sama xarit macha allah Mamor mu tàggatoo macha allah maa ngi sant ñëpp tey woote nag màggal gi ne ñëpp ñëw na ñëpp ñëw séeréer si macaroni ñëw na jaaykati matt yi ñëw na pomme de terre bi doy na ndeysaan xam nga ñoom séeréer yi boo leen di woo ci macaroni nga leen mën a jaaree waaw dañ koo bëgg waaw nee naa leen macaroni yaa ngi wàcc ñoom boo leen ko waxee léegi ñu tàmbali defar saag yi dëgg la te tamit ñu bàyyi ñëw Touba gars yi yëpp lay wax waaw topp lekk gi
lu am solo topp ko ba mel neen ñu naan ndoxum tuwaay yi laa tëmm ndox mi macaron bu fanaan mën na lu nit ci doomu aadama pomme de terre bu fanaan bi maytu leen ko def doucement. dëgg la waaw doucement. jaajëf kontaan naa nag siyaar naa ñëpp di sant sama téer bu mag ba. Cheikh Mbeng di sant Sóora moom itam suñu téer bu mag. ak soxna jaaykatu café. macha allah moom itam jigéen gu mën góor la. tey émission bi ci la waroon a bokk. jàmbaari Serigne Saliou la tey dafa xaw a soj. ku baax la ku la bëgg la ndeysaan di ko ñaanal yàlla yokk ko moom itam baax. amiin di sant ñëpp macha allah. di sant Mouhamed Ndaw mi nga xam ne moom itam. waaw ci TikTok bi la nekk man ak moom kii day kenn ci ñun ndeysaan am solo muy ku man li mi def di artiste bu mag nee naa ko ñaaw nga mais ñaaw dara ñaaw nga pare man fi liggéey non ñaawul sa ñaawaay mën naa bañ a feeñ ñaaw di sant Mamor Ndaw ndeysaan moom itam jaaykat dorob la fii ci marché dorob bu rafet bu waay bëgg soo ñëwee ci yàlla dem barke Alaaji Fall daa xew macha allah di la sant itam buur géwél dëgg la ngay géwél boo xam macha allah kenn nga ci marché Ocass ndeysaan ba nga jàppee ba tey bàyyiwul dëgg la bu la neexoon tey romb ñu dem feneen ndax jamono ji micro ak caméra lëmbut macha allah ngor ak dignité moo lay bàyyi ci ñun saa su ne macha allah di la ñaanal yàlla yokk la baax di nuyu sa soxna sama xarit di nuyu ñëpp macha allah kontaan na jaajëf sama gars yi jërëjëf ma Mamor kaddu gu mujj rek macha allah ci émission bi waaw ndeysaan sëñ Bour ndeysaan kontaan nañ baax a baax ndeysaan leen siyaar yéen ñëpp ci plateau bi Mohamed ak Maodo ak suñu caméraman bi ndeysaan xale wax dëgg yàlla kontaan nañ baax a baax maanaam lu may doon ci wax rek tey tàggatoo daal chauffeur si daal moom laa koy dénk rek la sëñ Fall waxoon rek bu ne tacc nga ne tekk bu ne yàng nga ne yor rek macha allah bu ko defee ku ko def rek di nga am jàmm ak tawfeex dem ak jàmm dikk ak jàmm ci kàttanu yàlla ak mu baaxam jërëjëf kontaan nañ baax a baax jërëjëf incha allah yàlla def tawfeex rek ok joxal ma jàmm passé ak jàmm ci kàttanu yàlla macha allah Mohamed Ndaw jaajëf Alaaji Buur waaw ñun moom dañ lay ziare rek di la jaajëfal ndeysaan macha allah bu baax a baax aussi tamit ndax gëj na gisee du yoon dëgg la yow suñu doyen nga si métier bi ñu bokk ndeysaan yow da ngaa baax su la ko waxee xam nga ko bu baax a baax dëgg la dëgg la lay ziare bu baax a baax di la wax namu nan la ñoo la raw macha allah waaw di ziare suma xarit Maodo Malick du ma koy daanaka moom su may wax si moom maanaam day xaw waaw noonu lay demee quoi mënul yomb may wax si moom ndax sama xarit la ndeysaan fa nekk sama jege ñaale maa ngi koy ziare bu baax di ziare Mame Mor bi nga xam ne ndeysaan naataangoom la ndeysaan su ma ñëwee ci place moom la fay fekk macha allah bokku liggéey bi te dara ñaawul kon yàlla na yàlla defal jàmm ndeysaan waaw di ziare sama soxna aw buru këram macha allah deuxième dame aussi tamit soxna Jaara Bousso maa ngi koy dégg macha allah di ziare suma xale yi Baye Zane ñoom ak Baye Dam maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax di wax ne noonu la rek ñun moom tàggatoo bi dafa am solo ndax liggéey boo koy def def naa ne dana am ak jeexantal waaye bëggun woon sax mu jeex émission bu neex la daa neex dafa neex trop macha allah dëgg la waaye nag bu yoon jeexul waxi sul du jeex ndax ñun ak yow la dëgg la ñu soxlaa rek ñu ngi nii amul problème waaw di ziare kul safoor ndax ñoom faw ñu ziare leen di leen ñaanal jàmm di wax ne mbeer wi ñu dugg nii danoo war a récupérer bu baax a baax a baax nga xam ne bu bis baa danañ mën a tranquille li ñuy def yëpp clients yi wàccee leen ci Touba ci jàmm ak salaam ndeysaan yàlla musal ñu ci soog yàlla bu mu am amiin su mënee ñàkkit yàlla na néew ci kàttanu yàlla ndeysaan kon yàlla nañ yàlla defal jàmm ñu xaar gan ñi si jàmm ñu fekk ñu si jàmm ñu màggal bis bi si ni mu waree lépp lu si waaye di ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom nangu ak borom dëkk bi macha allah amiin waaw di ziare gars yi bu baax a baax di woo nag suñu xarit bi su mën a ñas rek war nga koo xam Mara Niass waaw moom daanaka dañ koo bëgg ba man du may faral di tur wi Mara Niass boo waxee ci moom damay waxat force waaw noonu lay demee ndax Mara Niass kenn la ci ñun ko woo si màggal gi te Mara Niass nee nañ ko màggalu ren gi jege na nawet bi te ay borom kër lañ Mara Niass boo ñu woowee rek woo nga Touba gépp kon Mara Niass woo ñu Mara Niass woo ñu Mara Niass ñett yoon nañu nii ma la Mara Niass woo ñu Mara Niass yaa ngi koy woo ci direct 24 am na direct yoon kat ñëpp koy seetaan ma romb fee ñaari boy di xeex maa ngi loon di xeex loolu jotee yaa wax direct yoon kat bi lañu seetaan gars yi dañ koo bëgg bari ci xeex waaye direct yoon kat yaay réew daa xew ma ne lu xew la waaw góor daal yéen te ñun nag ñu ngi leen topp ba bëgg de Mara ñëwal nga màggal si ndeysaan ñu ngi lay xaar fan si yaa ngi lay xaar waaw alaaji buur wool ñu Mara ndeysaan ba mbëri doole alaaji Mara Niass Kumba Abdallah ndeysaan borom 2STV xale yaa ngi lay woo Mohamed Ndaw a ngi nii te xale bi daa xew waaye Maodo Malick a ngi nii xale yi dañoo xew de Mamor a ngi nii toog ñu ngi lay woo fii ci direct 24 TV télé bi xew ci jamono même bu ñu ko mayee direct 24 dañ fa war a ànd ak moom seeti Mara Niass kon Mara Niass des na ci yow nga woo ñu xaar inshallah danañu xaar Mara Niass woo ma ay kon baax na jaajëf jaajëf Mohamed ndeysaan macha allah mën ngeen a toog ñu ma tàggatoo ñu yëkkati émission bi mbokk yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme niñ leen ko waxee woon plateau bi Alaaji Bourguewal Mbaye moo yoroon micro central bi waaye Mohamed Ndaw sama xarit sama doomu ndey ndeysaan di artiste comédien bu mag di booy bu am talent xale bu gëm boppam xale bu bëgg aar bi Maodo Malick tamit ndeysaan kooru Baye Mor yaakaar naa war ngeen ko cee xàmmee mu ci doon def lu am solo te TikTok bi nag poñe ko di dox ak moom ak Mamor mi nga xamante ni mooy borom dorob yu baax yi dorob
bu mu jaayul rek baaxul di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye Khalil Mbaye Gueye chauffeur bi nga xamante ni bii dafa téye code de la route di ko dawalee chauffeur bu baax bi nee naa ko yow boo chauffeur yëpp bu ñu royoon ci yow gendarme ak policier jarul muy taxaw ci tali bi ndax Gueye ma si rek ñaay da ngaa baax gëm sa bopp baax yaay baax baay rëyub juddu macha allah oto boo dawalul Gueye ma saada baaxul macha allah kontaan naa ci yow di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye docteur Niang sama xarit ba fàttewuma l'homme de social maa ngi lay béggee bu baax a baax di kontaan ci yow di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu buur yàlla boole ñun ñëpp jàmmal ba beneen yoon jërë ngeen jëf. jërëjëf.